bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi tey nag le mercredi 24 avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course pique bu Sénégal gannaaw réunion bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Jaaraama fa lañ ko doon amale en tout cas li wér te wóor moom réunion boobu commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin li waral loolee mooy dimanche bi nga xam ne moom lañ copte ne danañ ci dawal gannaaw dimanche bi nga xam ne moom la ñu génn course amuloon la waraloon loole nag duñ ko bay di ko bayaat jërul ñu ci jaaraan mboolem kuy course yi rek xam nga li tax dimanche bi ñu génn course amul en tout cas li wér te wóor moom page 4 ak 6 wax nañ ne course dana am ci bismillahi rahmaani rahim ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin wax nañ ne daal course bi daal dana nekk course boo xam ne course bu ñoŋo-ñoŋ lay doon course bu mucc ay lay doon mboolem ñi nga xam ne ñoo yor ay fas di leen tàggat ci joor yi ñoom ñooñee daal jox nañ leen rendez-vous ne bu alxamis nañ teel a ñëw mën a engagé bu ko defee bala ñoo tëj engagement yi seen i fas war caa mën a dugg bu dul loolee daal ñenn ñi daal bu ñu xawee yeex tuuti daal boo moytul danañ fekk daal engagement yi dana fees box yi dana saturé te bu boobaa seen i fas du ca mën a dugg bis nañ ne daal loolee lépp daal mën naa am ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal en tout cas li wér te wóor moom jaloo ju rëy rëy am na ci course hippique bu Sénégal la waral loolee nag bis bi ci njëkk nag ñu ngi ko amaloon le 24 décembre 2023 ci lañ ko amaloon ki defoon loola mooy arrêté néggandiko bi nga xam ne amoon na mu ubbi woon ci course yi kookoy kan mooy monsieur Omar Bao Junior ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndaloon ci la ubbi woon course yi ci le 24 décembre dawal ci ba mu dawalee ba tey ci la fay fas yëpp amul kenn benn dërëm ñu defe na ca la yem mu ubbiwaat ko dawalaat ko ci le 30 décembre ba mu dawalee ba tey dafa fayaat fas yi nga xam ne ñoom ñoo ci dawoon ñoom ñëpp amelu ci kenn benn dërëm ndax loonaa su ko jox déedéet ndax course hippique bu Sénégal arrêté bi ñoom ñoo ko jox déedéet en tout cas li wér te wóor moom xaalis boobu moom moo ko jël ci jibaam dawal ko li waral loolee daal bëgg course am ak daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci course yi di leen sonn guddeeg bëccëg suba ak ngoon ñuy entraîneur yi ak jockey yi ñoo ne daal ñoom la am ñeewantal moo tax daal bëggul course yi taxaw benn yoon moo tax mu dawaloon ko bañ dawalee ba téye mu fay fas yëpp amelul kenn benn dërëm ku wax lii wax lee wax la ca des passe 4 ak 8 ñoom ñooñee ñëpp daal gis nañ ne daal ñu jàll di wàcc ci terrain bi lan lañ wax 22 avril 2024 ci la defaat jaloore ji rëy rëy mooy jaloore ji nga xam ne box yi nga xam ne di box yoo xam ne box yu bees tàq la di ay box 0 kilomètre ñu jëlee leen ca Paris la France indi leen ci réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal démbul la ñuy fi wàcc ñoom box yooyu le 22 lañ fi wàcc avril 2024 fii lañ fi wàcc en tout cas li wér te wóor moom box yooyu daal mboolem koo xam ne yaa ngi nekk ci réew mi bëgg course saf wala mbaa nga faale course rek am nga ci contentement bu rëy rëy am nga ci mbégte bu rëy rëy mboolem ñi nga xam ne ñoo bëgg course daal ñooñee ñëpp daal seen bër ak seen mébét daal mooy daal ñaanal kii nga xam ne moom moo def jaloori juré jooju suñu borom yokk ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam en tout cas li wér te wóor moom box yooyu moom mi ngi Dakar en tout cas box yooyu daal wax nañ ne daal liñ ko dédouané di ay xaalis boo xam ne xaalis bu takku la xaalis bi nga xam ne moom lañ ko jënd di ay koppar yu takku tamit comme daal wax nañ ne daal box yooyu daal ñi ngi ñaan daal mu agsi ci jàmm ak salaam ñu yóbbu ko Thiès ci jàmm ak salaam ñu dawal ci jàmm ak salaam que le meilleur gagne moom la ñu wax en tout cas li wér te wóor moom course bi bu Sénégal toll na dëgg nag ci mu avancé ndax box yi nga xam ne moom lañ fi wàccee wax nañ ne daal Afrique daal boo ko fi doon wër Sénégal ko ci njëkk am yu mel nii yu taaroo nii yu beese nii Sénégal fi njëkk am yu mel nii yu rafete nii en tout cas moom 21 salles de départ la gannaaw bi nga xam ne 20 salles de départ lañ amoon tey ñoom 21 salles de départ jafe-jafe box loolu tey jeex na ci réew mi tàkk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci gënoon a dee gën coo lompoñ mooy fas yi nga xam ne ñoom ñoo am ñetteet ñoom ñooñu dañ leen doon proposer distance boo xam ne du seen distance gis nañ ne daaw ak daaw jég yëpp moom lañ doon daw te dara waralu ko woon lu dul box yi nga xam ne bu taxawee ci benn place pour déplacer ko ci bis bi day xaw a nekk jafe-jafe moo tax ñu leen doon dawal distance bu 2200 mètres te nag gis nañ ne sax Grand Prix Lona sax at yi nga xam ne moom lañu génn wala boog diiran bu course dara am ak léegi 1650 mètres seen distance parcours même bu fekkee dañ daan am Grand Prix sax distance boobu lañ leen daan bàyyi ñu koy daw tey ñu gis naa ay course ordinaire sax dañ leen ci woo ci distance boo xam ne seen distance muy 2200 mètres kon daal mool yi mën nañoo jibile ndax daal gis nañ ne daal distance boobu delloowaat nañ leen ko muy seen distance boo xam ne moom la leen ñëpp xamee naaru góor crack adulte yi gis nañ ne dimanche bële ñu génn ñoom ñooñee distance boobu moom la ñu dawan te distance boobu wax nañ ne daal gënul ci naaru góor yi benn danañ ko daw sax at mi war nañoo wax ne daal benn yoon képp lañ ko ci war a daw wala ñaari yoon gënul ñu leen koy dabat leen ko dabatee ndax gis nañ ne fas yoo xam ne ci naaru góor yi distance boobu mënuñu ko daw benn yoon te buñ ci dawee ñoom duñ ci mën a bokk ndax daal da leen gala jaane ndax 2200 mètres lañ xam 2650 mètres moom lañ xam wala 3200 mètres ci lañ lampañ moom lañ daw ba toll nii ñu toll en tout cas li wér te wóor moom course hippique bu Sénégal daal moom yëkkati na pas teg pas ngi waral loolee nag mooy box yi nga xam ne moom moo fi wàcc en tout cas daal box yi daal mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi daal mbégte gi ñu ci am daal ak contentement bi ñu ci am daal foo ko natt rek weesu na ko
ku wax lii wax la ca des course hippique bu Sénégal jot na sëkk ñu tëgg grand prix gannaaw course bi nga xam ne mi ngi en cours de route di grand prix bi nga xam ne moom mooy open bi ki ko tëgg di monsieur Papis Niang moom wax na ne dana ko dawal ci le 18 le 19 ci la ko jàpp pour war ko cee dawal ñi ngi ñaan daal grand prix boobu muy agsi ci ak jàmm ak salaam dawal ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin mu dàq mboolem buñ fi masa dawal en tout cas li wér te wóor moom grand prix war naa commencé LONASE moom war naa ñëw ci réew mi nga xam ne moom lañ ko xamee ndax LONASE bokkoon na ci grand prix yi nga xam ne wala boog moo daan grand prix yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a dawal ci at mi waaye gis nañ ne LONASE daal deful benn yoon benn action boo xam ne war naa tax ñu abusé wu xam ne LONASE danañ ko dawal ci bis sàngam lugaloo kër mbër gu bala ñaan kañ la ñuy dawal foofoo jara taxaw lugaloo moom war nañoo yëngu-yëngal wax ne dat sangam danañ ci dawal en tout cas li wér te wóor moom am na fi réunion boo xam ne door nañ ko amal semaine bi nga xam ne moom la ñu génn réunion ba nag dafa mel ne daal dañu ko mujjoon a dàq daal ba tax mujj la woon a am course nag ndax danañ ko dawal ñoom ak kañ lañ koy dawal loolu daal jar naa taxaw def jàngat seetlu Tiwaawan ñoom it ñi ngi en cours de route ndax ñoom it danañ dawal wala duñ dawal ci at mi nga xam ne moom la ñu nekk ndax daal gis nañ ne at mu jot ci biir koor gi lañ daan dawal ci at yi ñu génn yëpp waaye bii daal dafa mel ne tekk jek tey ji dafa xaw a yàgg lool xaw a tey ju ci xel moo tax daal ñuy soññaat waa Tiwaawan di leen laaj ba xam at mii danañ ci jël tat am déet fii la ñu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. Omar tey kontaan nga de xam naa. waaw ma ñëw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen baalu àq ñëpp ci weeru koor gi wax dëgg yàlla professeur Oumar Ba di ko tuddee course mënuñu koo ñàkk bañ a teewee donc ñuy ñëw itam fas bi nga xam ne Mouhamadou Lamine Diop di président du CNG moo ko tuddee sama papa di ko Kole Bao mu ñëw waaw prix spécial bi donc hasard amul. parce que ñoom ñaar benn lañu woon wax dëgg yàlla suñu xol seet nañ loolu ñu bokk lépp wax dëgg yàlla waaw professeur Ba bi nga xam ne moom moo nekkoon pionnier de l' élevage équin au Sénégal indi fi étalon bu nekk waaw njëkk fi créé à privé moom ak professeur Pape Alassane Diop ancien président du CNG national donc di baalu àq ñëpp waaw di ñaanal tamit suñ ñi ñu fi daan nekkal ñu wàññeeku ku ci mel ne le président Cheikh Tidiane Niang di ñaanal ñoom El Hadj Youssou Diop Pape Alassane Diop Bàcc Diop ñoom ñëpp kenn bañ a di leen ñaanal yàlla xaar leen àjjana ñi fi nekk it kenn bañ a manqué di remercier itam suñu yaay bi te Kole Bao ak Adja Ndeye Khady Kébé biñ ko waxee lii mosul dugg ci affaire yi mais dafa moo jël dafa benn participation sëriñ waaw donc loolu mooy affaire bi leen cër bi ñu leen jox kontaan na ci lool course yi bi comme ni nga ko waxee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi gis nga ni ñu ko waxee ñoom Mbeth Diagne ak président Khassim leneen événement bi gën a am ci monde bi du amoon duñ fa tam fii la ñuy ñëw toog yéen tam di leen féliciter parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo parce que course dañ ko war a vulgariser yéen a ko war a vulgariser am na ñoo xam ñi ngi toog seen i kër ci li ngeen di jàllale fii la ñuy seetaan donc yéen itam suñuy proche collaborateur ngeen di leen sant di leen gërëm dañ ci yëpp jàpp c'est une activité économique boo xam ne dañ ko rentabiliser parce que tey fas bi yow prix bi li mu am jockey bi am na ci 20% entraîneur bi 15% ak ñeneen ñuy tourner autour des aux alentours donc loolu aussi ñu xam ko l'état nag c'est une continuité am na ay projets yu ñu ci tegoon donc état continuité la dinañ ci continuer dox yi lu ci mel ni hippodrome national ak yeneen ay box yu bees yooyu yëpp incha allah ñu ngi leen sant leen gërëm merci. jërëjëf.